asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine fukki fan ak juróom-ñett ci muharram muy weeru tam xarit di weer wi njëkk ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak ñeent ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom. fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. ñaanu bis bi yow sunu boroom, yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira. yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina adaaban naar. allahumma rabbana aatina fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana wa qina adaaban naar. xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy njëkk a réglé ci jaam bi ci ay jëfam ëllëg bis pénc mooy ay julleem. bu fekkee ne baax na texe na, réussir na. bu fekkee ne baaxul sooy na, perte na. xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna awwala ma yuxaasabu bihi al-abdu yawma al-qiyaamati min amalihi salaatuhu fa in saluxat faqad aflaxa wa anjaxa wa in fasadat faqad xaaba wa xasir. rawaahu Tirmidi. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 5h33, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. tisbaar 13h40, benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h40, juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili. gee 20h51, juróom-ñetti waxtu yu tegal juróom fukki simili ak benn. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h48, juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. di soo 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen, amin.